borom Tuuba di tudd tur wa màgg na mooy dëgg tudd yàlla moon ma àgg na ku bëgg a sell del di kar turam wi zikran kasiran tey xalam meram di ko zikar fi digni wat tafakkuri ku ko saxoo wat naa ni dootu la sori walli yu kaamil mooma dey turam wi ma di ko zikar bajanoog melam gis naa jëmmam ji dégg wax ja wax ko mu wax ma moom it lam ma wax ma yëg ko waaye du tee mën a ko namu naa la borom Tuuba yaakaar yi bëgg naa la waaye du tee mën a ko namu naa la borom Tuuba yaakaar yi bëgg naa la xam nga ni man jooy cofeel ca laa sax saa xol di jooy saa bët di tooy te yaa tax de leen di kar turam bi yëg leeram gi buy wuto ñun lu lay xamal ne xam ngi te lii ma wax ak a soreek ay njortu xaqul yaqiinu laa ci am duy fartu maa ibra góoru góor ñi bajjo faan sakkal ko am kem daharam ni jaalo mooy nattuwaayu gaañi nam mu yàlla mooy yam waayi dikkandu wee suqal la kuy dikki daa wakk sewru faal say say la kuy weddi mbuutum yàlla kay yéefar la kuy sikki sakk sewru faal say say la kuy weddi mbuutum yàlla kay yéefar la nawlem amul Cheikh Ibra kenn doxam la ci pëndi jéegum waaju ko soobu fënd kenn mës la gis ku mel ni moom ci diine amul ci bii daani ak soodaani ab sañ-sañam masiifu ko sañaan le ca aadama muhammadul kamali lim sëf ci mbóot ba noppi daat ni yomm kuñ ko sëfoon ca góor ña doxam damm kenn mës la gis ku gaddu lii mu gaddu te mboole seen wali yang ni joddu te alkuuñ te sankuuñ te réeruñ Mam Ibra Faal mook ñi ko topp sooyuñ Seex Ibra Faal góor ñëpp yem da yomba ñamal gu mag ndaw ma lalaal jëgën ba amul ku lamboo martabaam ci yàlla tiiñam ba dis na góor ña góoru góor la ciy jooja waay aw jooja way mam sëwru lëmbul te yàlla ëmb na xayrul xayru ne sëpp sëw maa Ibra Faal yéeme kenn mës la gis wi melokaan moo tiime muy ngëm gi tax nu gëm di dox ci dëgg waaju ko noonu di nga rus ba sëgg muy ngëm gi tax nu gëm di dox ci dëgg waaju ko noonu di nga rus ba sëgg dan yàlla ne ku noonu lamp bon na ku weddi ngëm nu muy demee aljanna dam yàlla ne ku noonu lamp bon na ku weddi ngëm nu muy demee aljanna mooy nattuwaa yu ngëm yi ngëm mbootam la ku gëm na xam ni xoromus naaram la moo wane ngëm moo jara gëm mam lamp mooy àgguwaay bi gën a jub moo jamp la muy defal góor ba mu mat ba motti te jaariwul ci xàll wi ñu xotti ku mën na def ku xam ne wi yoon waangoog Mam Ibra Faal góor jotiwul fa muy toog ku mën na def ku xam ne wi yoon waangoog Mam Ibra Faal góor jotiwul fa muy toog diine amul ku mel ni sëwru faal moo gëni góoru bir na ko am musoolu kenn mës la dégg fenn aw doxinam mooy royu waayi bu jubbi ngir jëfinam
sidi rijaalullahi abu rijaalullahi sirrullahi Cheikh Ibra Fall yow rek jëf ba lagg mboolem kamal yu mag yi yaa leen jaggi góor mën la jëf ba dab ko loola faat na mbuutam ma dis na góor yi ahlu sunna Cheikh Ibra Fall nuuru rijaalullahi tawhan wa karhan daiman lillahi Cheikh Ibra Fall kanziyatul ilahi nuril huradanu kamalillahi Cheikh Ibra Fall rahmatu rabbil alamin sayyiduna Ibrahima sayyidul awwalin Cheikh Ibra Fall dalilu saatillah babu suyuqi sawru babullahi Cheikh Ibra Fall kamalu nurillah Mam Sidi Fall Ibrahima haqqullahi Cheikh Ibra Fall yaa di xalilullahi fal ku la gantu may hadu wallahi Cheikh Ibra Fall yaa di xalilullahi fal ku la gantu may hadu wallahi ma Ibra Fall xol bu ko gantu deena ruham gën nëb lu nëb du dem aljanna ma Ibra Fall xol bu ko gantu deena ruham gën nëb lu nëb du dem aljanna maam Ibra Fall xol bu ko gantu deena ruham gën nëb lu nëb du dem aljanna ku noonu waaye yàlla la ñu na ruham nan na posan daanu ci kam bi lëndëm mooy ruuyi mooy bakkan di jaam mi nit ñi ku benn mbiram malaaka yang koy ŋaññi mooy taaru diine ku ma la gis taaram bi sëpp gisa ñaaw ci Sëru Faal yaaram bi moo tax borom Tuuba mi ëmb diine jiital mbiram maam Ibra Faal bu cuune moo tax borom Tuuba mi ëmb diine jiital mbiram maam Ibra Faal bu cuune ku yàlla dul xamal du xam la faaddu du xam la gën Seex Ibra ne na joddu jëmmama gën waxama gën jëfama gën yoonama gën ci yoon yi toog fu ko gën mbirama xayen yoon wi mu xaaj ji sësëna mu yoonu ahlal janna yaa ngi ni jàkk yàlla ba jofaalu yaa ngi ni màkk njol ma yaa ka njoolu yaa ngi ni xajji Bamba mën nga xoole yaa xol ba gis daam yàlla am nga doole bu Bamba doon gane nga doon bëñëm yë yor ñenti yére yi saqame bégitu ya ku gëm borom Tuuba da koy gëmaale mbaalu ko muy sa gëm ji dun ko faale mooy rabbi ndëppi sayqinal qadimi maami Sëriñ Seex jëmbu faa la yéeme mooy rabbi ndëppi sayqinal qadimi maami Sëriñ Seex jëmbu faa la yéeme mooy leer gu gàddu leer ba leeral sépp sabhiina ardi wassama daj kapp fa yàlla féete ku la fa dakk jam laa fa peggi daam ku la fa seenu seen lépp lu ab jaam di jagoo ba jariñu Mam Ibra Faalay loola jaam ñëkk muñu ma Ibra ne nit dana lekk aw jën wu mu xamul mool wa ko napp mooy kan
aw cax la cax wa góor ña ñoo koy tekki mbaate nga digg neeyu góor ba sekki góor ñaa di góor yàlla yey wandeelu ba sidratul muntahay jëmbeelu te lii ma wax bir na ku àgg foofa mbaate gisub xolam ne maag ku foofa ku àgg yëkk ni mbootam mboolem ñi nam mu yàlla ñi nga ci suufam malaaka yeek jinne yi dañ ko sopp ak jundulaay xaalibi na yépp nga neeli yàlla yépp moo ko gàddu maam lamp wit maam Ibra Faal la fàddu moo gën a xam moo gën a am moo gën a mën mooy tax a xam mooy tax a raw mooy tax a gën yal nañu daan gindi ci sawru faala jalaalu kawnullaahi kul laala te Bamba laq ñu ci xaaj di faala kamaalu kawnullaahi kul laala yal nañu Bamba sàmmuloo maam lamp mu di ñu sàmm di ñu jox ñuy namp mooy sàmm boog juróom du yooy durul duñ ko firuli seera faa la gën de yal nañu xajji faa la gën di gindi ci jëmmi jëmmam jëmmi boroom baraag bi jaayi muju tabana bi taa bi sirri laa ilaaha illallah bismillahir rahmanir rahim awnuka ya muhiinu wa bika nasta'iinu هذه قصيدتها أجمية خالها محمد عبد الكريم سمبيا رمبي يمانه بمري سيق الكريم آمنون محمد حبيب الله مكين نفعنا الله ببركاته وسماء جسب المجسوب إلى حب المحبوب وسناي على الله بجسب القلوب تقبلها الله ببركات الممدوح الحمد لله كمي خمال بويرتي دي ممي xéewal ci barkeb ki mu xëy jëbbalu dooni xéewalam yéen gaa yi diine jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen ma fecc tey ay fasan koo xam ni xam na lii na xam ku ko xamul ma wax mu xamaat xam ku xamul day taxa xam xam loo ku xam day dolli xam te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëgg li wax
jagali jëf te ku ko wax jëriñu fi ak fa nu jëm Mam Samba Jaara Mbay neena mësuma leen a waxe neen te lii ma wax du waxe neen lii wayu xutbu la du neen bu daa fi wayi ñu dul kemam naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may di fayu ay di dawi moy ci leeri mbooti ragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul ci duusi gee di xam-xamam di ma amal lu ma amul di ma wutal di ma wattul di ma digal di ma tamal na ngooyamoo ki ndigalam di ma yaral di ma defal di ma jariñ di ma teral def ma mel ni ku ñu fal ku tabbi pey ngërëmam di ma dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm ci man ak i fetal boole di gëli wolam di ma setal ci waqi bañ bokkuma yéene jëfi bañ mu ni ko tëf mu ni suluñ daanu titiqul fetalam di ma xëccal di ma jañal di ma tayal di ma tayil di ma ubbil wunti xéewal fan ma ci biir ñañam nee ma yëkkati néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoos ci biir xolam di ma fegal pexe mu ñaaw di ma teral ren ak daaw di ma teral sama gannaaw ak sama kanam dip siru siñ bu may fajal di garabal ni ma ragal di ma felal lu may mu dal mu teggi teggi yanu njoom di ma toggal di ma yekkal di ma raccal di ma sefal di ma tibal di ma leel tip yu ñu barke lu ko wanna ma bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuuba ya Seyxana ana nga yaa ngi nëbbu yaa sew te dijji wow nga nooy nga nepp ya Seyxana ana nga yaa ngi nëbbu yaa sew te dijji wow nga nooy nga nepp ku fiiti woon njaarim ñi bi si Tuuba xanaa de kooka day sa takk leer ba ka fi awoon du Bamba mashharam la kooka du daamu bakkaak sabam la ka fi awoon du Bamba mashharam la kooka du daamu bakkaak sabam la ka fi awoon du ñam wa kay xetam la lay dëggi Bamba kay du xet ñam la ka fi awoon du biir ga kay bitem la kawoon fa njaarim du kawam suufam la ka fi awoon du xal ya kay doomam la ka tukki woon du jaante xubbitam la ka fi awoon du xal ya kay doomam la ka tukki woon du jande xubbitam la lay dëggi dëggi Bamba kay lañ réere mbooti waxam ji la mu boot daabiire borom Tuuba
foofi ba woo fii kañ nga fii xajoo ci duniyaa te sa leer gi jugu fii say leera tallal xadratu samdaan xamuñ la ci nit yàlla lañ la miine ñëw fii dina bëtoo melaw jurkat yi te juruloo jurul la yaa yor mbiri ñëw fii dina bëtoo melaw jurkat yi te juruloo jurul nee na la naan yawa way yonen ba mu far la jox ndono la mu yoroon nga di génn góor gu fi dootu ñaare bi la malaan kële moo di kii moo di kee wootante wuñ la fi kee ba woon kële moo ko bëgg tabbal jibaan kële moo fi bay toolam mu ñor wuutal fi kii ba fi kii ñëwee la ko naaf ku ñëw yanu fukki baan kële mooy imaamul mursaliin ku ne xam na ko kile mooy imaamul aarifiin tañu naa ko daan kële Mustafa lañu min ca moom ñile mujtaba kile Abdullah ñile naa ko njaag di nuyoo karaam na ngeen déglu ma dellooti fent ab daawaaj ba waahir galibaatin jullee gënuk maaj damay wëlbati mboolem way ni soodaan ba fem yépp di baatim bu jar di seetaan dama romb ku seetal mu naa ma kay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj ma seen mbir ma mu jiital jërul ay gaañ fa fu jóg ni ko tuubal malaaka day gaañ te ànd ak ci ma àndal ñu dem ba Tuuba faral jébbalu moo gën toroxu su booba ku ànd ak ci ma àndal lu la neex laaj hiñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj defal ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuuba yonnen di sa wommat nga jublu Tuuba laa baarikumu yaa unaasu tuubu wa kunu ma sayqilaw anibu muhayyaahu ka badrin ne leen ko taafeel waajaw ara usnin ma may ko téeméer ku seetal ngërëmam de lu la neex laaj ngay saabu di ceebuy na loo puuj paaj kilee jar joxe say yëf ba def yoxoy neen duniyaak li ci biiram du tee ma ngay ween kilee jar fase duniyaa te jëm ci uxuraan te sakkuy ngërëmam ndax nga làq busuraan kilee jar di ko way mooy xadiimu adnaan te maa di bëgg welam moo seleng lu baajaan abul faadilu haqqan qadiimu taahaan wa taatibtu habiibi wa naa la jaan sutub balla balaa wax ndegam xamoo daan yaaramuk sangi Mbàkkey sangu sëriñ daan caqub kër maaram mooy diggal ba ñuy raas ñu teew ak ñu fi teewul ëlal du den maan ma way ndaa ma la gàttoon te gétti waa faas te raw yaarami faas ak rijaali mu ko naat alaa lam tara aynaaya mithla dayqin kamaalan wa jamaalan alaa la waqin Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen déglu bindam bi boroom aras maas
Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen déglu bindam bi boromu alatamaas pirim jësëm bu balam wax dana ko njàmbaat na ngeen xam ni Sëriñ Bamba laa di rambaas sëriñ bee jara way Mbàkke moo yayoo taas dama yab ci saxaaram te laaju may paas sëriñ bee kani rokk Mustafa ba ci bumoon te diqul wangalul sit taxul ba dim njool sëgaayub ti ñi ngat tey na muy jate kamaal te baatam dani collet ba tiime la xiyaar rëyul tuutiwuloon gàttuloon ba di bu duun bu daaree du ko kekkul dadaa saxoo muuñ dë ko bi dana yaa usaaru layla aw diraaju salaamin anaara layla dadaa muuru di yor yatti kaala yoy joor rawan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor su muuraay bani mel xad sikkim bani laas saflaari wurusu moo ka jekk ay faas te xiisul bani feccit foful di aw ñuul yaram waa kara tax mel ni jaani ngolool te leeru ko yaramam tax na cër ya xeereer daa julli ci baatim badaa ki ceeñeen te ab xar kanamam day niro ko magum weer te nuuru ku ba kanam day niro gorosu naan gëtëm yaa gën a lamsal du rok du geesoo borom kër salawoon daawul doxu diriisoo Sëriñ Bamba du geesoo bëtam la daa xool jallar bi di lamsal du xoole niw moon doxinam dafa sempal mu jekk ay peer daa wax di ko ndànkal te baat ba day riir melow tànk yërim kul la sul faful nooj sa xom njàppata xon lex yalax ba sewruut tiji guum yi du jigéeti yoonu jàkkaam ca tempam mala xalaate yoonu lislaam walam yan saw mashyan bi ardi Tuuba walan yabulu xatulan jibaala leeba tele bul barulun mum dërul xanaateey bu daa wax di ko ndankal te baat ba day riir te lam yu taqul kum waxal dalay dey loo nuuru jalaalin yuri jalaala loo nuuru jamaalin yuri jamaala fitam waa gën a rëy mel ni abdu jàmbaar amul soxla ci capitaine wareewi soldaar ci kun lay téléphone xel ma raw na deppeer xolam baa gën a leer lamp buñ jafal mees su jër yey nelawil xol ba moom ma ngay xool su nikkul di bindit boo ma ngay yërimool su gët yey nelawit ruuga dem aras moom xanaa war na bu rax mbaa mu war ci ay soom te layla du ko tee dem ci piyi diiwaan ca pasiyon yañu sàkkal rijal ya lay naan laqad ahabba miyaahar rijaali xayba kama mastasaraban adala hayba borom taar bi le semmal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furqaan borom taar bi le semmal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furqaan dugan nañ di santaan la ngir yaa fi gën te ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ dugan nañ di santaan la ngir yaa fi gën te ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ rawee nañ ci yow Mbàkke yaa tax ñu raw te yaa may ñu tawfeex de ñun sant nañ jariñ jam ñi yaa def ko yaa say xanaa jariñ yaa ko yor Mbàkke ñun sant nañ fajugu aajo yaa yor ko yaa say xanaa te yaay faj suñuy aajo ñun sant nañ te xej jam ñi yaa yor ko yaa say xanaa te xëy nañ ci yow Mbàkke ñun sant nañ borom muñ mu neex ma te kàddoom ga neex
te kaalaam ga jot lool de moom laa di way borom kaala googe waral kaala yi kutal kaala wooti na koy sant tey borom kaala googe waral kaala yi kutal kaala wooti na koy sant tey borom kaala gee tax ba ñuy kaalaw dogon moom de kenn doo total kaalaw te moom ñetti kaala la daa kaalawoo te kaalaam dafay jekk mu yéeme cey borom dalli karbat ya moo tax ba nuy te lay sol maraaki sa kay ceexu tey te moom dalli karbat la daa sol na wet bu dee noor mu sol neppi mu yéeme cey borom dalli karbat ya moo tax itam ba ñuy karbataas daamare yiy war di wéy ka nekkoon fa njaaree mu moo jare di yéem amul maas amul nawle ndaa kenn cey ba muy nekk njaareem ci néegi baraag la nekkoon baraag yaa waral tax yi tey baraagam ya moo tax ba ñuy dëkk tey ci ay kër yu taaru kilee jara di way ka nekkoon fa maa yombe moom rekk wéet fa ay at te daawul gisub dund tey dew andi xéewal yi ñuy ceebu ak du mis week di njoñ ay ginaar moonu may te moo tax nu tal ko dogon moom de duñ taluk noos dañuy sax ci ab coono tey borom col gu weex gee waral rafle wuñu dogon moom dañuy rafle bay ngemb tey borom col gu weex gee waral rafle wuñ dogon moom dañuy rafle bay ngemb tey ku tal sañ sa war ci bu otom dikk di dem mu yëg lépp mooma xewal yaa ngi tey te moom fas la daawar te tey nu ngi nii oto ki avion la ñuy war di wéy borom tukki boobe waral tukki tukke mbaa waral it ñu tal tukki tey di dem ak di ñëw ndaxte moo dem ba ñëw bu dul woon demam ga de duñ tal ko tey ñu dellooti santaan la yaa say xanaa amu maas moroom man taw ñeek ñëwi ku lay dendaleek kenn moom daa xamul ku lay dendaleek kenn def mooy guréy ku lay dendaleek kenn moom daa xamul ku lay dendaleek kenn def mooy guréy ku lay dendaleek kenn moom daa xamul ku lay dendaleek kenn def mooy guréy ku lay dendaleek kenn moom daa xamul ku lay dendaleek kenn def mooy guréy illa la ilaha imam dam la ilaha illa la wa imam dam illa la ilaha imam dam la ilaha illa la wa imam dam illa la way Moodu Maam Aminyan li du kenn yawa la way Maam Dam illa la way Fallu yaay ma reeto ka baax ku la bañ ma ko yërëma la way Maam Dam illa la way dañu doon wër ku baax a baax a baax nekke booba yawa la way Maam Dam illa la ilaha illa la ilaha illa la